واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم كن كاتما للدر والبوسات تنل قصدا وتعل الجيل يا متعلم لا تكسر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى بل ربنا عبدا صبورا يلهم داوم على درس العلوم مطالعا يا ويحة سن للتوى يتجمجم لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم bismillah barkamatulah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp te di leen siyaare bu baax a baax di doole sant sëñ Tuubaa bu baax sant Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci tawfeex ju rëy ji nga xam ne defalate nañ ko muy bés bu tedd bés bu am njariñ lamboo ay yiw tamit yu bare di ñaan rek ci barkeb sëriñ bi lépp li nga xamante ne si mi ngi ko ci yaakaar di ko ci séntu ba tax mu woote bés bi suñ borom dajale koog moom te ñu bokk koog moom kon bu fekkente ne li jëm ci wàllu événement bi la moom biñ jotee ndigal rek ci saase lañ ko tàmbalee waajal ci fànn yëpp ci wàllum njàngum xasida ak njàngum alxuraan ndax ku nekk xam ne fii ci daara ji moom njàngum alxuraan wax dëgg yàlla jëfewu fi ndax ay xale yi wàcc bari na fi ba tax na la jàng nañ fi ay limu kaamil yu xaw a takkoo diiru bi ñu xëyee ci suba ba léegi 8h30 jëm 9h ci la ñu tàmbali boobu ba léegi nag bu dul waxtu julli wi rek kaamil yi dëggul xaside yi tamit dëggul kon noonu tamit la amee ci wàllu kuréel yi nga xamante ne si kuréel yi nos nañ ko noo xamante ne si kuréel bu jóg rek morom ju toog nga xam ne ñaan mi du taxaw senn saa bu dul waxtu julli rek du taxaw seen saa kon mboolem kuréel yi nga xam ne nekk nañ fi yëpp ci biir mu jamono bi di xale yi kenn ku ci nekk barkeelu na sa kéemtalaay kàttan ba tax na ba ni waxtu wi toll fi ñu toll nii ci waxtu wi daal di diglu rek saa bu ñu joxee ndigalul ñaan rek ñu ñaan ndax kuréel njàngum wàllu njàngum moom mi ngi wéy ba léegi waaye noonu lay ànd ak tamit njàngum alxuraan mi kon daal foofu lañ ci toll sëñ bi. macha allah waaw benn yi moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla matalal na sëkk ndax wax dëgg yàlla añ bi moom tubaarkàlla fi la nekk ba des mooy li nga xam ne moom lañ toggee ca waañu bi fële waañu daara ji ak li nga xamante si moom la fa ay yenn mbokk taalibe bi indi wax dëgg yàlla matalal na sëkk moom ci ay qualité ay xeeti ñam yoo xam ne macha allah yenn benn yi wàllu naan yeeg yu mel noonu tamit wax dëgg yàlla kon nga xam ne dara manqué wul moom tamit fii moom ku fi ñëw moom di nga xam ne ñu ngi sant bu baax a baax ci wàllu naan yi ndox yu sedd yeeg xeeti naan yu am ndox suukar yi yëpp wax dëgg yàlla dara manqué wul ba tax ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax daal tey doole ñaan sëriñ bi yàlla suñu borom yàggal ko fi lool barke borom Tuubaa ak jëwriñam yi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp ku mel ni sëñ Ahmadou Badawi sëñ Fallou ak sëñ Moustapha Diop sëñ Moustapha Kassé mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ci wàll gi ñu nekk ak mboolem mbokki taal bi yu fi nekk yëpp daal suñu borom doole ñoo dimbali ba ñu yàgg ko fekk ay at te sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko noonu barke Seex Xaadim
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما شرفت فيه من المسؤولات اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو ضيق اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدغام بخير مدغم أو إظهار بخير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل البيدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الضيق والأعداء والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بالسيادة آمالنا وقرن بالعافية قدونا وآصالنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك ثادنا والثقة بك ثقلنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وسرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسرا كل ذي التعسير يا الله طول لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في النداء صل وسلم على المتمم وكل يعظم بالانتهاء اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناتر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. أكسر الخديم. آمين.
ñu ngi sant bu baax di wax jërëjëf bi ñu yàlla defalee tawféex Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mountakha digle ndigal lu mag lii nga xam ni kenn du sikk sàkk ci ne lu bàyyi ko ci sëriñ bi la. yàlla defal ñu tawféex nag ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxawee ndigal li subaak léegi ñu nekk fi di ko dundal ci anam goo xam ne dafay dëppoog ni mu ko bëggee su may jàng alxuraan jàng xasiida waaye di dikar di tudd suñu borom subhanahu wa taala kon nag boobu ba léegi buñ ci nekkee loolu tawféex la loo xam ni dañuy wax jërëjëf ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax day mel ni lii rek moo ci nekkoon suñu warteef sëriñ bi digle moo xam li tax mu digle moo xam it lim ñu ci bëggal ak lim ñu ciy dabul ñun nag la ci nekkoon suñu wàll di suñu warteef rek mooy jëfi ndigal li kon nag ñu ngi sant bu baax sëriñ bi di ko jaajëfal bu baax bim ñu defalee tawféex ba ñu jëfe ndigal li lim ci sàkku lépp nag ak lim ciy dabu ak lim ñu ciy bëggal lépp ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko ci la kawe njott waaye ñun ñu ngi ñaan rek li ñu am ci bis bi bu dee am nañ ci dara lépp luñ ci yàlla defal rek jëlaat nañ ko ñaanaat suñu borom mu defal ko ci gën a yàgg gën a wér ba mboolem naal yi nga xam ne moom la am yéene liggéeyal sëriñ bi ci bërëb bii ak ci réew mii ak ci dëkk bii lépp mu yegg la ko te ñu ànd ko ak moom. kon nag bu ko defee maa ngi leen di jotale kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ni moom mooy kilifa ak bërëb bii. xam ngeen ne buñ mosaan def li ba toll ci waxtu wi moom mooy teew ñaanal mbooloo mi yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu cant leen ak ngërëm ak kàddu yu soññee. ren jii di bisub tey bii it noonu la ko yéene woon noonu la ko bëggee woon waaye daa fekk nag sëriñ Modou Xabaan mi nga xam ne moo daan jiite njàngum alxuraan mi ci jumaa ja buñ mosaan def lu mel nii daa fekk mu génn sëriñ Axma wuutu ko ci liggéey boobee ne sax daa waxoon ne bu bàyyi ko jumaa ja rek day ñëw fii yeggale liggéey bi ñaanal leen waaye boobu ba léegi nag sëriñ bi yeeweegu ko ma ngi ca liggéeyu jumaa ja te xam na ni it jàmbaar dëgg ngeen ba ngeen xëyee ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi noppalu woo leen benn yoon yéen a ngi jàng alxuraan di jàng xasiida te da ngeen a war a xëy jàngi mu ne kon nañu ko wuutu ci yëkkatil ko kàddu yu cant ak ngërëm jëme ko ci yéen kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax nee na mi ngi gërëm bu baax nag nee na xolam sedd na bu baax yaakaaram it gën naa dal te gën naa dolli ko nii ngeen taxawoo bis bi nag amul dara loo xam ne ump na ko ci ni ngeen ko daan defee ca bis yi weesu woon rek bisub tey bii kawe na njort loolu ndax ba ñu xëyee ba léegi yéen rek yéen a fi nekk li fi nekk lépp ju la sëñ bi digle woon yéen a ko taxawee ci taxawin woo xam ne rafet na lool kon nag sëriñ bi nee na sant na bu baax a baax a baax nii ngeen ko defee nag ba xolob sëriñ bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha sedd ci lool mi ngi ñaan nag yaakaar yi nga xam ne moom la seeni waajur am ba indi leen ci bërëb bii ngeen dajee ceeg lool yéen ñëpp kenn ku ne li leen tax a jug mooy doon ay nit ñoo xam ne dañuy wattu alxuraan ci gën jaarafeti wattin bind ko am xam-xam ba bu ëllëgee njàngalam Cheikh Ahmadul Xadim mi ngeen yegg la ko ba jullit ñëpp mën cee jot loolee sëriñ bi mu ngi leen a ñaanal yéen ñëpp yàlla ngeen ko am muy góor ak jigéen mag ak ndaw mi ngi tàmbalee cant gi nag ci sëriñ Fallu mi nga xam ne moom moo jiite daara yi alxuraan ji waaye nga xam ne moo waroon teew yebal Cheikh Jili mii nga xam ne moo ko teewal sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ak ñi mu àndal liggéey bi bu baax a baax a baax waaye di sant bu baax nag Cheikh Jili mii nga xam ne suba ba léegi mën na maa wax ne moo jiit liggéey bi taxaw ko ci taxin woo xam ne mën na sëkk waaye di sant bu baax nag sëriñ Moustapha Seck Kase mii ak ñi mu àndal liggéey bi nga xam ne liggéey bi bu taaroo suba ba léegi dara sooxiwut lépp dox rek seen taxawaay bu rafet la kon sëriñ Kase yaag ñi ngi ko àndal ñëpp mbokk yi nga àndal ñëpp ñi lay jàppale ci liggéey bi sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax te xam ni taaral ngeen liggéey bi bu ko defee nag kon ñun ñëpp rek nañu maasee ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha
mu gën fee yàgg nag suñu borom def kemtaan ci ak dundam suñu borom bàyyil ñu ko fi gën ñu koo wattul gën ñu koo sàmmal ba nga xam ne naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam je naal yi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp rek mu daa koy yeggale rawante nag naal yi nga xam ne nag moom la am ci yéen ñii di ay yéene yu sell ngeen ñaanaleel baax nag sëriñ Ahmad mi nga xam ne moom la jiital ci liggéey bi moom ne yàlla defal ko ci ndam yàlla nañ ko yàgg fekke sëriñ bi yàlla na ko yàlla yàgg woote ñu yàgg kaa ànd ak moom te lépp luñ ci def rek yàlla nañ ci daje ngërëmal Cheikh naa Cheikh Ahmadul Khadim jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw sëriñ bi it kon mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne it ñoo doon taxawu xéewal yi tàmbale ko ci sëriñ Saliou Ndiaye ak ñoom sëñ Mamar Sarr ña ngi ko àndal ñëpp ak mboolem dëkkandoo yi nga xam ne it bin yégee ni ñi ngi dundal bis bi fii kenn ku ne def na la man ci teraanga ci xéewal indi ko te yëpp yegsi nag te lépp ñu def ko ngir yàlla ak sëriñ bi lépp yegsi na comme ñoom ñëpp nag lañ cay sàkku di ko ci dabu rek yàlla na leen ko ci yàlla defal. ñi ngi sant bu baax it bàyyi ngom ak seen daaru mele ci seen taxawaay ci liggéey bi ak waa majalis bi ak ñëpp rek sant nañ ñëpp waaye daal na ngeen xam ne liggéey bii nag moom seenub liggéey la daanaka sëriñ bi sax daa baax duñu sant rek waaye luñ ci def lu ne suñu warteef la kon nag nañ ñaan rek saa su ko sëñ bi diglee ñu man ko te def ko ni mu ko bëggee te nag fas ci liñ bëgg lépp nag àdduna ak alaaxira bu ko defee dinañ ko ci am te fasal ci nag sëriñ Muntaxa bu baax a baax nag suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam jërë ngeen jëf mutaxaafizan iz laa yanaalul ilma aasin mujrimun naa'il kawaa'iba wal ghawaaniya wa'tazil in tadnu minha mirradan laa taslamu laa tastarid dunya bi uxraa yaa fataa man baa nuuran biddujaa fasayandamu wajal binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi